Maxon Prod. N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification. Voilà. Chers internautes, yeen ñi ngay suivre ci Maktoum Khot ñu ngi leen di nuyu di leen ziaré bu baax. Mam actuellement ñu ngi fi ci 6S ganna bo ma la nuyu ziar la. Ñu ngi wajal bëssu suba bi di bëssu maman Seyba Diatta. Machallah. Ba bay la nga nuyu ko internautes yi ñu yaatal. Assalamu alaykoum wa rahmatoullah. Mbokk internautes yi ñi sétane ci Maktoum Khot ñi ngi leen di nuyu bu baax di leen ziaré. Ginaaw bima sukki sama yebetiwom talal ko sama loxo xol ziaré sama sang Seyidi wa Mawlaya Habibi Cheikhi Seyid Cheikh Mohammed bin Mustafa Sial Maktoum. Hafizullahu ayyid wara nuy ak ziyara sunu capitaine Mawlaya Mam Cheikh Amadou Tidiane ci capitaine ñaanal ko yalla sutura ak tawfik ak mbokki internet yi ñi sétane yépp ci Maktoum Prod comme ni ngi ko waxe mam ñi ngi fi ci 6S l'histoire retiendra date bi di le 13 mai 2022 date bi nak date bu am solo la ndax tay da fay marqué lu am solo ci musique afro arab deug la marqué aussi lu am solo ci al mustarshidin wal mustarshidat effectivement mam comme ni ngi waxé le 13 mai don bes bo xamanteni inshallah l'histoire retiendra ndax concert bi nga xamné mom lañ fasiyene amal suba fasiyene ci and ak ki nga xamné moy murabbiya soxna Cheyba Diatta ak orchestre najm sa'adati li tarbiyati wal irshad ci ses nak ku ko xam xamné amna ben ki bu reuy ak dairatul mustarshidin wal mustarshidat lol xeyna du ñak ëlëk dana am yuñ ci yaatal inshallah way doy na rek ñu xam 95 gennuk mam cheikh fi la ko ñëkëré fe ci 6S ak yenen ni ak yenen programme yo xamné jottor na fi ci 6S ak al mustarshidin wal mustarshidat maintenant le 13 mai 2022 maman Seyba Diatta wara def son grand retour donte nak ci digënté bi nga xamné togon na kenn gisuko amna ci yenn genn yu mu defoon waye nak sa grande sortie mo nara nek inshallah ce vendredi 13 mai 2022 mu nara nek comme nima ko waxe sank genn bu am solo ouais artiste afro arab ak ñi bëggé musique afro arab animateur yi ak amateur yi ñëpp fassiyene ñëw fi ci 6S ci salle bi ñu nek nara jakarlo ak jëm joju ñu dundat musique jangat musique waye tamit toyelat xol yi maman Seyba ak maman Seyba Diatta machallah toyelat xol yi comme ni nga waxé ndax mom ken dotu ko présenter ci milieu afro arab bi ndax prouver na ci demb tay soga ñëw fekke na demb lu bari fekke tay lu bari bari musiqueum wuté ak lu bari bari ndax mom lu mëna doon daf koy sonné ndax waxna la kérok né la mam cheikh dafa xol ni wuy boku déggé rek mën ko firi kay wuy wuyul mais da fay kébétu exactement maman Cheyba nak dafa bokku ci artiste yi nga xamné ay œuvreum yamu def demb ak yimu def tay bo len tégon sax mën nga ko baña xamé ndax namu sonné demb non la sonné tay té wuyum nak yi gennon demb bu yag ba tay ji nit ñang koy consommer jëlal lu melni ya ahmed tijane jëlal lu melni jutli bi khairi khalifatin jëlal lu melni lawla nabi jëlal lu melni ya sayyidi jëlal bi genn bes nga xamanteni liggey na ko lu ëpp fukiat muy laaj leen ma ki ma doy ak yeneen ak yeneen yi nga xamne mi dañu fassé la laaj fi tamit ñi fi nek kan mo leen doy kan mo leen doy te gëm na ne kenn nañu doy ndax kiko doy doy ñepp wallahi doy sa ma sha Allah taala lool nak mam ëlëk la te xam nga ne actuellement paré nañ ba nopi ndax ñi ngi fi tay ci 6S ci waxtu bi alors bu len xadi suba bañ ngeen ñew yeen nga xamne amugo len ticket ngeen téla ñew jënd seen ticket amna ticket bu 3000 francs amna VIP bu 5000 amna VIP pi prestige bu 10000 francs bo le niwe ci porte bi di gen ko am comme tamit men ngeen soukandiku ci numéro yi ñi afficher ngeen wote ci pour man def sen commande bo le niwe ci porte bi di gen mëna jox sen ticket fi ñu nek nak 1000 et quelques places lay def effectivement mam actuellement musiciens yi ñogi ci wacay gi déjà xam nga mam dafa am problème bo xam daf daan am moy concert daf daan am musiciens yi wala ñuur walu sono dañuy bay ba ci jour bi ñuy ñew soko commencé installation soko commencé blanche da nga daan gis dañuy blanche ba fekk nit ñi ñew nañ ba commencé tok ñi blanche ci seen kanam loolu na dama non faral di wax ne bokul bokul ci respect sax façon bobu mais déjà ñi commencé gis musique afro rap ñi commencé yewu ci lu mel nonu nga xamne veille bi ci lañuy ñew installation sonu yeb ñu def ko def test ci walu instrument yeb ba nga xamne jour ba bu ñuy day fekk lepp paré comme ni nga ko waxe actuellement musiciens yi ñi ngi fi chanteurs yi ñi ngi fi pour lan pour rek ñu mëna def blanche pour avant suba nga xamné tay ji lepp dina fété bor nga xamné ki la nga xamné mo ñuy sétan yow télal ñew rek ñu bégal la inshallah inshallah donc mbokk yi dañu leen doon way won rek
li nga xamanté de modi place bi fi ci CISS gis ngeen nu mu yanjé rafet lol waxna sank waxu 24 heures veille bi nga xamanté ni moy veille événement bi préparatif yi parce que dina leen permettre ngeen mëna am qualité musicale bu rafet jangalat na préparation jangalat na dimension bu ñu wara yobbu événement jangale wat na xërtel gi nga xamanté ni mom lañu wara xërtel jeunesse bi ak tamit amateur yi ci ñi ñëw ci événement parce que événement nang koy wajalé rek non lay soté ñu ngi fi xaar ay kilifa nak ñu ngi fi xaar ay kilifa té loolu suma ko djunjé ngeen wara xamné kilifa mëna fi téw dëgg la non lañ ci mëna xaaré aussi ay natangom ci afro arab ñu bokkal génération comme aussi ndaw ñi nga xamné mom rek lañuy bégué néna mom référence la ci ndaw ñëpp dëgg la non lañuy xaaré aussi soppé yi toutes les associations afro arab ñu ngi leen di xaar fi les animateurs afro arab ñu ngi leen di xaar fi ñi nga xamanteni aussi ay autorité politique lañu sûrement ba ci autorité yo xamanteni ñu ngi ci Dakar gis nañu ne ñu ngi commencé may ay biche pour nit ñi mëna ñëw sétane ci ñu ngi may ay ticket sponsor yi loolu yëpp dinañ ko amal niki suba gën ko yaatal ndax mak sama waji mam cheikh ibnu khalifa ñoo fassiyene taxaw fele ci kaw waaw fassiyene xumbal ba mu neex mam kon xamna ne mbokk yi lo rek la won mam comme nim ko waxe doon leen won rek préparation yi fi ñu tollu ci walu concert bi xam leen ni nak actuellement lepp yemb na machallah tay le jeudi waxtu wi artiste yaangi fi ci salle bi lepp di def sen blanche ngir suba suba ci waxtu wi nak ñu commencé yeungal ci ses damay faral di wone nak salle yu melni njabotu serigne moussa buñ fay dugg dañuy bekk xam nga le serigne moussa waxone ni njabotu yonent bi amna ci ño xamne aljanna ngay yuxu nan yalla ak neexon diw ñew dekkisima wallahi deug la ak neexon diw ñew dekkisima waye salle yi des fois sax ñu yëngu sax ak neexon njabotu serigne moussa ñew fi ngir rek ma duuy ci ñom ma duuy ci ñom nak xam nañ ne qasida mak gi lañ fi bak wuté nak ñi fi pakar ni motax bu ñuy ñew dañuy bëgg parce que bëre bi sax da fay am parce que xam nga mam manam fauteuil yi ngay tok ay bante lañ ko liggéey bante yi dafa am roh ci garab lañ ko jëlé Baye Omar Samb yalla na yalla yok leeram mësna ko di wax bo demane keur mam cheikh bëgg tok ci suuf mu na dir ëpp na def xamul leen ni doom adama dafa tedd ba fauteuil yi tok ci kawam sax dañuy banexu ci loola kon bu leen tok ci suuf tok leen ci kaw donc yu melni fauteuil yi ñoom itam dañuy banexu nit ñu sell ñu ñew tok ci fi ci bërepp bi machallah bu ko fe mam lo rek la amone ci lo xamanteni ñu fatale leen surtout nak mam mise en place bi parce que waxtu yi dañ ko wara respecter dañu jël waxtu wara jéxal ci waxtu loolu nak du ci artiste bi mais public bi ci bopom mo meuna dimbalé artiste bi orchestre bi ci lolu mise en place bi 18h lañ wax waye ku am full la da ngay fexé ba 17h nga ñew mëna am place bu baax mëna nga am VIP mais nga tok fu baax lolu day fekk nga téla ñew kon nak ñoo ngi wo ñepp ñu téla ñew buñu ñëwé tok jakarlo maman sayba mu bëggal ñu inshallah mam cheikh mam khalifa nek sur scène inshallah di len présenter morceau yi di len présenter invité yi inshallah di len présenter autorité yi nga xamni ñu fi ñew mam suba dal xam na dara du yom non dara du yom nu maman sayba mëna wajalé mag ye wajalé nañ ko sur scène inshallah taala ba nga xamne dañu bëggal soppé yeb kon nak mbokk yi bu suba ak jabb inshallah inshallah kon mam merci man ma ngay def ni yow ya ngay def na ma ngay def ay ci ñu dem a demain merci sama gaay Maktoum Prod. N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.